ñu ñëwaat ci kaw ahmaduna amamati wa burdati usadati wa malbasi wa adati ani bi ahmad al mbaki ahmaduna yaraati dirayati riwayati dirasati kitabati ani bi ahmad al mbaki sëriñ bi noo ngi ne te sëx ngir sa jumaa ji ngay tabax te nun amul lu dul li wax dooleel nu ahmadul mbàkke soori baru ca kaw léegi ñu noddu ko ca kaw di woote ahmadul mbàkke muusa amul doole ju jëf te bëgg am la gaaya jëf moo tax mu sax ci way sa jëf di tagg ahmadul mbàkke ahmaduna martabati zillu qiyaami saati ila duxuli jannati ani bi ahmadal mbàkki dé nga way ñooñ biir ahmaduna martabati zillu qiyaami saati ila duxuli jannati ani bi ahmadal mbàkki ahmaduna hadiyati lahu wa kullu niyati ma lam akun maniyati ani bi ahmadal mbàkki ahmaduna inayati wa hilati wilayati kama nafa shikayati ani bi ahmadal mbàkki sëriñ bi dem ñu am ngërëm ñooy am mi mbuut ak i dërëm ñu mel ni man lu ñu xala am yërëm nu ahmadul mbàkke sëriñ bi ñi am ngërëm ñoo amee mboot ak i dërëm ñun kon lañu am ñun ñu am dara ñu mel ni man sëriñ bi ndeem ñi am ngërëm